mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi nga xamee ni toll na ci jàng xam-xam dafa jàng muxtasaru xalil ci sëriñam boobu, jàng risaala, jàng muqaddima bu ibnu rushd, jàng téereb al axdari. ginnaaw gi nag mu wéy ci di sàkku xam-xam ci jamono yu yàgg ci dëkk ba. mu ne moo tax mu am ci xam-xam lu bari loo xam ne ñëpp mën nañoo jariñu ci moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu commencé nag doon jàngale, doon ubbee, te am na ay tontu yoo xam ne bindal nañ ko tontu yoo xam ne moom moo ko def ci mboolem fununu xam-xam yi. Seydina Cheikh doon na ci tontu loo xam ne feeñal na ci lu ñëpp nëbboon, loo xamante ni dafa nëbb woon ci ñu bari xamuñ ko. moom Seydina Cheikh bam ñëwee feeñal na ko lépp, mu leeral ko ngir xam-xam gi ko yàlla mayoon ak farlu gi ko yàlla mayoon. al-Arabi ibn Saih ne wa zakara fi l-jaami' annahu qaraa ala cheikhihi Sayyid al-Mabruk ibn Bu Aafiya at-Tijani al-Mukhtasara wa ghayrahu mimma taqaddama. mu ne jàng na nag moom Seydina Cheikh, te loolu boo demee ci al-jaami' bu Sayyid Muhammad ibn Mushri moo ko wax, nee na Seydina Cheikh jàng na ci Sayyid Mabruk ibn Bu Aafiya Mukhtasaru Khalil, ci moom la ko jàngee. moom nag mu ne Sayyid Mabruk boobu mi ngi faatu ci année 1166 la génn àdduna. moom Seydina Cheikh radiyallahu ta'ala anhu gis nga kon ku sonnoon ci mbirum xam-xam la, lu nekk la ci daan daj ngir am ko. waaw moo tax képp koo xam ne da nga wax ne taalibi Seydina Cheikh nga, da nga war a góorgóorlu ci xam-xam, kenn waru la cee sut, ndax Seydina Cheikh radiyallahu ta'ala anhu loolu ci la nekkoon te ci loolu ci la sonnoon. mu ne nag bi nga xamee ni loolu jàll na, summa irtaqat himmatuhu al-aliyya ila ittibaa'i saadati suufiyya fa jaala fi talabi ahlillahi aadata kulli aabidin awwaahi wa umruhu 21 sana lillahi darru ummihi ma ahsana. mu ne summa irtaqat topp yëkkatiku na himmatuhu yitteem moom Seydina Cheikh al-aliyya bu féyte kaw bi mu yitteem boobu ila ittibaa'i saadati as-suufiyya ci jëm ci mu topp sangu tasawuf. ila ittibaa'i saadati suufiyya jëm ci mu topp sangu tasawuf yi. fa jaala mu doon wër moom Seydina Cheikh fi talabi ahlillahi ci sàkku nitu yàlla yi. loolu nag aadata kulli aabidin moo war a nekk aaday képp koo xam ne jaamukatu yàlla nga, aw waahi ku di delluwaa kon ci yàlla, ku ragal yàlla. wa umruhu te mbir moom dundam moom Seydina Cheikh ihda mi ngi toll ci 21 ak ñaar fukk, maanaam mi ngi tolloon ci 21 sanatan ci at. lillahi kaawteef ñeel na yàlla, darru ummihi maanaam baaxu yaayam moom Seydina Cheikh maa mbir mu màgg a màgg ahsanahu rafetal na ko. moom Seydina Cheikh radiyallahu ta'ala anhu gis nga ginnaaw bi nga xamee ne jàng na xam-xam, dafaa teg lépp nag dem nag wuti ji nitu yàlla yi. ndax loolu dafay dellu rek ci li imam Ghazali waxoon, mooy nit ki su demee ba jàng xam-xam ba pare mënu koo jëfe, kooku foog mu wut ab nitu yàlla boo xamante ni moom moo koy dimbali. waaw moo tax di ngeen gis sax ci kanam Seydina Cheikh biñ ko laajee ne ko tax am sëriñ farata la, dafa ni mi ngi mel ni nga laaj ma rek ndax ki feebar faju farata la ci moom. liñ koy laaj rek mooy ndax bëgg naa wér, su bëggee wér nag faaw mu faju nag moom. waaw kon nag moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu ginnaaw gi dafa jël yoonam dem wuti xam-xam. moom wutee xam-xam ba pare mu jóge fa dem seeti nitu yàlla yi, ànd ak ni ñàkkul dara. waaw loolu moom beneen mbir la. moo tax mu ne al-Arabi ibn Saih wax ne wa aqada an-nazimu fi hadhihi al-abyat ath-thalatha ma fi al-jami' wa huwa mulaqasu ma fi jawahir al-maani mutafarriqan fi mawadi' minhu wa nafsu jami' mooy falamma shabba radiyallahu anhu wattala ala ba'd min kalam al-qawm taqamat nafsuhu wala taaqat nafsuhu ila ahwalihim wal wusuli ila maratibihim فلما كان سنة نيف وسبعين بعد مئة وألف سافر من بلده عين مادي إلى مدينة فاس وأحوازها من المغرب قاصدا مطلوبه وباحثا عما تعلقت به همته من ملاقاة الرجال. mu ne moom al-Arabi ibn Saih nee na borom munditul murid te mooy at-Tijani ibn Baba dafa way rek li nekk ci jaami'ul mushri ak ci jawahirul maani, waaye ci ay place yu wute la nekk ci jawahir. mu ne loolu la jël way ko ci ñetti abyaat yi. mu ne li nga xam ne moo ñëw ci jaami' bu Seyd Muhammad ibnu Mushri mooy ne Seydina Cheikh radiyallahu ta'ala anhu ba nga xamee ni dem na ba toll fi waxambaane di toll ci at, mu yër ci lenn ci waxu nitu yàlla yi, ci la bëgg nag léegi
àgg fi nitu yàlla yooyu àgg am axwaal yi nga xam ne moom lañ am te loolu ci zahir la waaye ci baatin Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mosul ñàkk yooyu ba nga xamee ni ñëw nañ ba ci maanaam année 1170 jëm kaw mu ne ci la tukki moom Seydina Cheikh bàyyee ko Ayni Maadi dem Faas ak li nga xam ne moo wër foofu ak li nekk ci boori Maghrib yépp lan moo taxoon mooy daf doon wuti sàkkuteefam te mooy dajee ak nitu yàlla yi dajee ak nitu yàlla yi loolu moo mës a nekk yitteem moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moo tax al-Arabi ibn Sa'ih wax ne wa fi jawahiri al-maani annahu fi hadhihi al-wijhati sami'a bi faasin shay'an min al-hadisi summa ishtaghala bi mulaqati ar-rijal mu ne boo demee ci jawahirul maani mooy ne nee na Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ba nga xamee ni dem na Faas dégg na fa lenn rek ci xadis waaw fu mu dem mosut bàyyi xam-xam foog mu jàng tuuti mu ne dégg na jàng na foofu xadis ginnaaw gi nag mu commencé dem di dajeeg nitu yàlla yi al-Arabi ibn Sa'ih ne wa balagani ala lisaani ahli siddiqi min ashaabihi radiyallahu anhu annahu fi xilaali almuddati allati aqaamaha bi faasin fi hadihi almarra kaana yaxduru bacda majalisi ahli alilmi biha wa annahu irtahala ila jabali alalami li axzi alqiraati bittajwidi ala bacdi almutqinina li dalika bi tilka albalad mu ne moom al-Arabi ibn Sa'ih nee na jëlee na ci lenn ci ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ñu ne ko Seydina Cheikh bi nga xamee ni nekk na Faas ci yoon boobu nga xam ne moom la fa njëkk a dem mu ne daf doon teewee jotaayu borom xam-xam yi jotaayu borom xam-xam yépp doon na ko teewee mu ne nag ginnaaw gi nag ci la toxu dem ci dëkk bu ñuy wax jabalul alam te li ko fa yóbbu woon mooy dafa am benn borom xam ay maanaam ci ñenn ñoo xam ne ñoo fa nekkoon ñu maîtriser woon lool ilmu tajwid moom fa la demoon ngir jàng tajwid foofa ngir maîtriser ko bu baax nga xam ne lii li muy wane mooy mësta bàyyi xam-xam amul dëkk bu Seydina Cheikh dem lu dul ne jàng na fa loolu ak fam toll moom ku ko xam kon war nga xam ne jàng mënta wàcc nit yonent bi sallam wax ne minal mahdi ilal lahdi Seydina Cheikh daf ko appliqué al-Arabi ibn Sa'ih ne wa fi safratihi haadihi li jabalil alam bil qasdil mazkur xabasahu l mataru bi xaymati rajulin min ahlil garb nahwan min 20 yowman mu ne ci maanaam voyage bi mu doon def doon dem jabalul alam mu ne ngir jublu nitu yàlla yi dafa am taw mu metti moo xam ne moom moo taxoon mënatul dem mu dugg nag ci benn bergendu benn waay koo xam ne ci maanaam ci waa Maghrib bii la bokk Seydina Cheikh nag sax foofa ci waaja ci xaymaam booba 20 jours am na 20 jours yoo xam ne foofu la ko sax ngir taw mu metti mu ne nag fa lamma stawtana faasan baxda zalika wa zahara ala zalika arrajul fa xadara alayhi fa wasalahu radiyallahu anhu bi silatin wa ahida ilayhi an yatiya li axdi misliha ala rasi kulli sanatin mu ne ba nga xamee ne Seydina Cheikh nag mbiram dem na ba feeñ waajooju dafa ñëw ziar si ko Seydina Cheikh di ko jox ay may te nag warlul ko ne ko at mu nekk na nga ñëw lii man maa la ko warlul at mu nekk dinaa la ko jox moo tax mësta fàtte teraanga bu ko nit defal moo tax al-Arabi ibn Sa'i wax ne fa kaana rajulu yati ala rasi kulli sanatin fa yajidu silata muhayyatan lahu darahima maadudatan mu ne amut at muy jot ba jàll lu dul ne waa ji ñëw na ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu te bu ñëwee dina fekk Seydina Cheikh préparel ko may yooyu nga xam ne moom la ko doon waajal mu nekk maanaam xaalis bu bari daal mu ne moo tax waajooju nettaleem lu siiw la ci téere yi mu ne nag At-Tijani Ibn Baba indi na mbir mu sew ci biir téere bi te mooy mu ne baat li mu wax baatub summa wax ne summartaqat himmatuhul aliya mu ne li tax mu jëfandikoo baatub summa dafa bëgg wane ni Seydina Cheikh ginnaaw bi nga xamee ni jàng na xam-xam ba pare tëbul tëb rek dugg ci yoonu nitu yàlla yi mu ne tëbul tëb dugg ci yoonu nitu yàlla yi parce que al-Arabi ibn Sa'ih nee na moom li ko jaaxal mooy ñu bari dañuy dugg ci yoon nitu yàlla yi mais xamuñu réellement lan moo leen ci dugal xamuñu lan mooy objectif bi xamuñu dugg ci lu muy jariñ xamuñu pénalité yi ci nekk mu ne moo tax Seydina Cheikh radiyallahu anhu ginnaaw bi mu jàngee xam-xam liir téere nitu yàlla yi mu ne dafa toog temps bu yàgg
fixé ay objectif doog a dugg ci yoonu nitu yàlla yi. mu ne te loolu képp ku nekk ci ñun war nga xalaat ci loolu maanaam bañ a jékki-jékki rek dégg ay mbir rek nga dugg ci te yow xamoo lan moo ci sa objectif. waaw xamoo lan moo ci sa objectif ndax bu fekkee ay mbirum martabaak yu mel noonu la tariqa bi boo ci duggee rek keroog nga ko am bu dee mbirum fatxu la boo ci duggee keroog nga ko am kon nag da nga war a xool lan mooy sa objectif. moo tax Seydina Cheikh radiyallahu anhu ne muridu sadiq lu jafe la muridu sadiq lu jafe la. boo demee ci albaqili wax na ko ci al iraatu nee na waa tariqa tijaaniya ñoom soxlawuñ martaba ndax seen martaba sëriñ doy na leen martaba moo tax ñoom ñooy ahlu tajrid loolu ñëpp war nañ ko bàyyi xel waaye nag mu ne loolu nag ku ko dégg day defee ni nit ki warta am fatx wala nit ki warta góorgóorlu ci martaba yi déedéet albaqili déedéet lii ma wax boo ko déggee mooy ne ñoom defuñ ko seen yàlla maanaam ñoom jëluñu fatxu def ko yàlla wala ñu jël ay martaba def leen yàlla di leen jaamu nga xam ne buñ ne la woon jaamul yàlla waaye doo am dara su boobaa doo ko def mu ne déedéet ñoom duñ ko def waaye nag mu ne lépp lu leen yàlla maye ci barke Seydina Cheikh danañ ko nangu ndax teraanga la. moo tax at-Tijaani ibnu Baaba wax ne fa kaana min jumlati man ataahu min awliyaai asrihi l awwaahu sayiduna tayibu xilfatul fudul wa faarisul xilfatul fudal wa faarisul xalbadi ahmadu saqal wa gayru haadaynika min ahli lminan ka sayidi muhammadin najli lxasan wa huwa alladi qaala li haza alkaamil tudriku la budda maqaama shaazim fa kaana bokkoon na min jumlati fa kaana nekkoon na al awwaahu delluwaa kon ba ci yàlla te mooy Seydina Cheikh radiallahu anhu min jumlati man bokkoon ci mbooloom ña nga xam ne ataahu dikkaloon na leen min awliyaai asrihi ci wëllu yu jamonoom yi bokkoon na ci sayiduna suñu sang ba at tayibu sayiduna tayibu moom Seydina Cheikh dikkaloon na ko Seydina Tayib mi nga xam ne xilfatul fudal moom huutuwaa konu nit ñu baax ñi la fudal bi maxna al fudala daf ko tarxiim nii ngir way wi wa faarisul xalbati ak njàmbaarum lef kooku kan la mooy ahmadu saqal mooy ahmad as saqal lii mu def ahmadu saqal ngir tarxiim ndax way wi moom Seydina Cheikh daje na wa xayru xaazaynika ak ñu dul ñaar ñii ma tudd min ahlil minan teñ bokk ci ñooñu xéewal yi nga ni comme kan mu nekk sayidi niki sama sang ba muhammad najlil xasan ki nga xam ne doomu xasan la mooy muhammad ibn xasan alwanjali wa huwa te moom allazi mooy ki nga xam ne qaala dafa waxoon li haazal kaamili ñeel ki li aji mat te mooy Seydina Cheikh ne ko tudriku di nga jot maqaama Chazili maqaama bi Seyd Abu Hasan Chazili eggoon da nga fa àgg la budde te loolu mënta ñàkk da nga àgg ci maqaama boobu te loolu mënta ñàkk kon nag Seyd Tayib bi mu wax moom la al arabi ibnu saayi wax ne la al muraadu bihi acheikul kaamil wal aariful waasilu al qutbu mawlaana at Tayib ibnu Muhammad al Yamlahi al alami dafinu wazaan radiallahu anhu wa an aslaafihi al kiram mu ne Seydu Tayib la ci namm nga xam ne moom mi ngi tudd nga xam ne nee na boroom xam-xam bu mag la sëriñ bu mag di ab aarif billaay boo xam ne àgg na ci boroomam xutbu la woon itam mi ngi tudd at Tayyib ibnu Muhammad al Yamlahi al alami nga xam ne ñu ngi ko denc wazaan moom nag li tax mu ne xilfatul fudal mooy moom xalifa la woon ci famille bi mu nekkoon nga xam ne moom boroom xam-xam yëpp nekkoon ci kii moo leen bi maanaa moo leen uutu woon moo tax mu ne mu jox ko wasfu bi ne xilfatul fudal mu ne itam ahmad saqal kim ci nam mooy al qutbul kabir qutb bu màgg boobu wala alamu shahir doon maanaam mandarga bu siiw ñëpp xam ko mi ngi tuddoon ahmad as saqal lii nga xam ne faas lañ ko denc moom kenn la woon ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci tariqatul xalwatiya kenn la ci maanaam ci ponkali tariqatu xalwatiya la bokkoon muhammad najul hasan alwanjali moom ki mu ci namm tam mooy sayidna muhammad najlil hasan alwaliyu saalix al aarifu al mukaashif sayidi muhammad ibn hasan alwanjali nga xam ne nisbatan li bani wanjal kim ci namm mooy sang bu baax boobu nga xam ne moom mooy muhammad te itam doomu ab waliyu la bu màgg di borom kashfu di aarif billahi waajuram woowu mi ngi tuddoon xasan moo tax muhammad ibn xasan al wanjali wanjal dëkk la kon nag banu wanjal
benn tribu la moom ci tribu boobu la nekkoon. kon nag moom Seydina Cheikh daje na ak ñii ci nii nga xam ne noonu la ko at-Tijaani ibnu Baba al-Alawi génnee. moom nag gis nga nee na bi mu dajeeg Muhammad ibn Hasan al-Wanjali li mu ko wax mooy daf ni ko la budda tudriku maqaam al-qutb al-kabir mawlana abil hasan mu ne nag yaani ash-Shazili radiyallahu anhu wa an awliya illahi ajmain daf ni ko yow di nga daje di nga bokk ci ñi nga xam ne danañu am maqaama bu toll ni maqaama bu imam Abu Hasan ash-Shazili amoon nga xam ne moom nitu yàlla bu mag la boo xam ne dafa fondé woon tarixa mooy tariqatu ash-Shaziliyatu moom Seydina Cheikh waliyu bi informé ko ne ko kii maqaama bi mu am di nga am bu toll noonu waaw yooyu yëpp ay kii la waaye xam nga Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu lim am ëpp na loolu. mu ne nag al-Arabi ibn Saih ne fa amma mawlana Tayyib radiyallahu anhu faqad axaza anhu cheikh radiyallahu anhu wirdahu wa ajaazahu fi talqinihi liman talabahu. mu ne Mawlana at-Tayyib moom bi nga xamee ni daje na ak Seydina Cheikh dafa jox Seydina Cheikh wérdam jox ko ijaaza ci ne ko mën na jox wérd bi ku ko neex waaye gis nga boo demee ci rawdul muhibbil faani fi ma talaqaynaahu min cheikhina abil abbas at-Tijani Seyd Muhammad ibn Mashri dafa wax ni fa awwalu man laaqaahu fi ibtidaai amrihi xiina saafara min ayni maadi ila al maghrib سيدي مولاي الطيب صاحب وذان الشهير بمغربنا فلا يحتاج إلى التعريف فأخبرني أنه لما قدم إليه أذن له في ورد طريقه وأمره أن يكون مقدما في إعطاء الورد ويمن فأخبرني شيخنا رضي الله عنه أنه لم يذكر ورده فضلا عن أن يكون مقدما فيه. Seyd Muhammad ibn Mushri nee na Seydina Cheikh ñi nga xam ne ñoom la dajal ci nitu yàlla yi ba mu demee di leen wër kim ci njëkk a dajal mooy Mawlana Tayyib mu ne kooku siiw na siiw koo xam ne soxlawul sax ñu koy xamle. mu ne keroog Seydina Cheikh wax na ko ne ko ndigal yam ma joxoon ci wér dem gi tudduma leen sax zikkaruma leen maanaam wér yam ma joxoon zikkaruma ci benn waxuma la sax di ko joxe zikkaruma ko sax waxuma la di ko joxe. moo tax mu ne fa xultu li Cheikh radiyallahu anhu walima tarakta wirdahu wa huwa min awliya illahi nee na ma laaj ko nag ne ko waaye yow lan moo tax sëriñ bi nga bàyyi wirdu kilifa gu màgg gi te moom mi ngi bokk ci waliyu yi lan moo tax loolu. mu ne fa qaala li kuntu lam aarif ahwaal al awliyaai fa lamma raaytuhu ala xaalatin zanantu anna al waliya lam yakun alayha fa taraktuhu wa taraktu awraadahu. nee na Seydina Cheikh ne ko ba ma koy gis kat xamaguma woon axwaal yi nga xam ne moom la awliyaa yi di nekkee waliyu yi ni ñuy mel man booba xaw ma ko woon. mu ne bi nga xamee ni nag dem naa ba gis ko damaa jàppoon ne kii daal ni mu mel ab waliyu du mel nii nee na moo tax ma bàyyi woon wérdu woowa. te gis nga lii lu am solo la ndax Cheikh Umar al Fuuti wax na ko ci rimaax nee na ñun problème bi ñu am mooy ne xàmmewuñ waliyu ñun dañoo defee ni waliyu dafa am ay caractère yoo xam ne moo war a daje ci nit ki pour mu nekk waliyu ñu wutal ko ay lim ay règle wutal ko ay melo ne waliyu nii lay mel te loolu yëpp du waliyu mooy koo xam ne yàlla tànn na ko mu nekk allié yàlla jeex na. moo tax Cheikh Omar wax ci rimaax ne waliyu mooy koo xam ne yàlla choisir na ko simplement ci ngëneelam moom yàlla amul lenn lu waa ji def ak lu tax yàlla tànn ko waaw. mu nekk ñaar mooy wilaaya boo xam ne dañ koy juddoo ak wilaaya boo xam ne dañ koy fàggu loolu yëpp boo demee ci rimaax Cheikh Omar leeral na ko fa boo demee ci iraadu tam al-Baqili leeral na ko. moo tax al-Arabi ibnu Saih ne famtana cheikhu radiyallahu taala anhu min al musaadati fi talqiini li ihtimaamihi radiyallahu anhu fi zalika alwaqti bi amri nafsihi wa adama tafarrugihi fihi li mulaqati ahadin min abnaai jinsihi wa li annahu lam yataxaqaq bi xaqiqati maqaami cheikh almazkur fi zalika alwaqt. mu ne keroog Seydina Cheikh radiyallahu anhu li tax toppul woon sëriñ boobu li tax tam jàppalewu ko woon ci loolu mu bëgg te mooy di ko joxeel wérdam ak yu mel noonu. mu ne boobu Seydina Cheikh dafa ni woon moom ci boppam dafa waroon lijjanti ay mbiri boppam ba pare ci boppam ndax ab sëriñ mooy ki jaar ci ab yoon ba pare ba mën cee teg keneen. moo tax Seydina Cheikh ne moment boobu moom mi ngi soxla woon ay mbiri boppam ba pare itam lim soxla woon ëpp na loolu waaw nee na moo taxoon
mu bàyyi wirdu sëriñ booba jàpp ci maanaam jàppul ci wirdu sëriñ booba lam ko joxoon tam jël na ko ngir ormal ko waaye jëfandikoo ko. al arabi ibn sa'i wax ne wa ama al qutb mawlana ahmad as-saqali al mazkur fa huwa ma'rufun bi fasin waadihun mashhurun wa siyaqu nazm yu'ti anna sayyidina radiyallahu anhu axaza anhu aw tabarraka bihi li atfihi ala al qutb qablahu wa laysa al amru kadhalika إذ الثابت مما بلغنا عن الشيخ رضي الله عنه أنه شاهده في هذه الوجهة بفاس وأبصره ولم يأخذ عنه شيئا بل لم يكلمه في شيء أصلا فيما أخبر به عن نفسه وذكره. العربي ابن سايح ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu bi mu taseeg Ahmad as-Saqali mi nga xam ne tudd nañ ko te itam ku xam la ci Faas ku siiwoon la. mu ne boo xoolee xasida bi da ngay defee ni moom Seydina Cheikh dafa jëlee ci moom dara wala mu barkeelu ci moom ngir ñeewantu gi nga xam ne moom la amoon ci xutbu bu njëkk ba mu dajaloon mooy nag waaye mbir mi demeewul noonu ndax li wér te nee na loolu moom moo ko jot ñu jëlee ko ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mooy bi nga xamee ni gis na Seyd Ahmad Saqali gis na ak moom ñu wax waaye jëlul ci moom dara mu ne waaye nag déedéet bal lam yukallimhu sax fi shay'in aslan fi ma axbara bihi an nafsihi wa zakarahu amul lenn loo xam ne Seydina Cheikh tuddal na ko wala dara wala loo xam ne sëriñ booba wax na ko kon moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu gis na ko waaye jëleewul ci moom dara loo xam ne daf koo jàpp di ko zikar wala yu mel noonu jëleewul ci moom dara kon loolu tam mat naa leeral. nee na itam moom al arabi ibn saayih wa amma sayyidi muhammad ibn hasan al wanjali radiyallahu taala anhu فهو كما في الجواهر من بني ونجل من جبل الزبيب ورد عليه سيدنا رضي الله تعالى عنه فقال له قبل أن يكلمه بشيء إنك تدرك مقام الشاذلي رضي الله عنه حسب ما تقدمت الإشارة إليه في سبك النظم وكاشفه بأمور كانت بباطنه وأخبره بما ينتهي إليه أمره ولم يأخذ عنه سيدنا رضي الله تعالى عنه mu ne moom Seydina Cheikh bi nga xamee ni daje naag Muhammad ibn Hasan al Wanjali comme ni nga xam ne noonu la ñëwee ci Jawahirul Maani moom mi ngi bokkoon ci Wanjal ci jabalu Zabib la nekkoon moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bi nga xamee ni ñëw na ci moom avant moo wax ak moom Muhammad ibn Hasan al Wanjali moom dafa jóg taxaw ne ko yow Seydina Cheikh di nga jot maqaama imam Shazili comme ni nga xam ne noonu la ko junjee ci way bi mu ne itam keroog sëriñ booba wax na ko ci ay mbirum baatin yoo xam ne daf koo feeñ ci kashfu te mu informé Seydina Cheikh na ko yow dina mujj mel nii ak nii waaw waaye nag mu ne keroog Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu jëleewul ci moom dara waaw jëleewul ci moom dara sëriñ boobu tam mi ngi faatu ci année 1185 mu ne nag Seydina Cheikh daje na ak ñeneen ndax li mu wax ne wa gayru hazaynika ñeneen ñim dajal ñan la mu ne wa amma man laqiyahu radiyallahu taala anhu fi hazihi alwijhati mimman ashaara ilayhi nazimu bi xawlihi wa gayru hazaynika فمنهم الولي الصالح المرشد الناصح سيدي عبد الله ابن سيدي العربي ابن سيدي أحمد ابن سيدي محمد ابن عبد الله من أولاد معن الأندلسي رضي الله تعالى عنه وأن سلفه الصالح mu ne li mu wax ne Seydina Cheikh daje naak ñeneen ñu dul ñaar ñii mooy li mu wax ci qasida bi ne wa gayru haadaynika mu ne bokk na ci wëliyu bu màgg ki nga xam ne dafa doon orienté nit ñi doon ku mën a laaya biir mi ngi tudd Abdullah ibn Sayyidi al Arabi kooku nag Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu daje woon na ak moom nee na laqiyahu Sayyiduna radiyallahu taala anhu wa zakarahu fi umurin summa lamma araada tawdiahu daa lahu bi xayrin wa kaana axiru maftaraqa alayhi an qaala lahu allahu yaxuzu bi yadika salaasan walam yaxuz anhu Sayyiduna radiyallahu anhu li anna tariqahum tariqul ishraaq mu ne waaye itam kooku ba nga xam ne daje na ak Seydina Cheikh maanaam fàttalinte na mook Seydina Cheikh ci ay mbir yu bari waaye jamono ji nga xam ne Seydina Cheikh bëgg na koo tàggu ngir dem ñibbi mu ñaanal ko waaye jamono ja ñuy tàqalikoo ba mu ko gungee ba ñuy tàqalikoo dafa taxaw ak Seydina Cheikh ne ko allahu yaxuzu bi yadika maanaam yàlla dina jàpp ci sa loxo nee na mu répété ko ñetti yoon ne ko yàlla dina jàpp ci sa loxo waaye Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu jëleewul ci sëriñ boobu dara sëriñ boobu moom tam mi ngi faatu ci année 1188 mi ngi noonu ñu continuer ci al arabi ibn saayih wax ne
wa minhum alwaliyu saalih almalamatiyu abul abbaasi sayidi ahmad attawaash naziru taaza laqiyahu sayiduna radiallahu anhu bi taazata fa laqanahu zikran wa xaala lahu ilzami alxalwata walwaxdata wa zikra wasbir xata yaftaxillaahu lak xata yaftaxillaahu mu ne nag falam yusaidhu ala zalika. nee na Seydina Cheikh radiallahu anhu bokk na ci ñim dajeel mooy Seyd Ahmad Tawash nga xam ne moom Taza la nekkoon Taza la newoon. Seydina Cheikh radiallahu taala anhu daje ak moom sëriñ booba jox ko wérde pour mu zikkar ko mu wax ko nag ne ko na nga taqoo wéet na nga taqoo di nekk yow kese ak tudd yàlla te na nga muñ ba yàlla defal la fatxu yàlla defal la ubbeeku. mu ne nag waaye Seydina Cheikh radiallahu anhu d'accordul ci sëriñ boobu la mu ko wax maanaam ormal na ko waaye nag sëriñ ba la mu ko wax defu ko woon ndax Seydina Cheikh dafa bëggoon jariñ nit ñi te dafa bëggoon génn ñëpp gis ko moo tax mënul woon tëju. Seydina Cheikh ne moo tax al arabi ibnu saaih ne fa qaala lahu ilzam haza zikra min gayri xalwatin wala waxdatin qaala fi ljaami wa ayyana li sayduna haza zikr wa qaala li zakartuhu muddatan wa taraktuhu. moo tax mu ne al arabi ibnu saaih ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu jigi sëriñ bi wax ko ne ko waa léegi kon jëlal zikar bi nga koy zikar waaye doo def xalwa doo wéet da nga koy zikar. nee na boo demee ci jaami al mushri Seyd Muhammad ibnu Mushri nee na Seydina Cheikh wax na ma zikr booba lan ak lan la ko moo ko composé woon te nee na ma itam zikar na ko quelque temps rek après mu bàyyi ko. mu ne nag sëriñ boobu itam mi ngi faatu mooy Seyd Ahmad Tawash ci année 1204. al arabi ibnu saaih continue wax ne wa zakara saaxibul jawahir annahu ittafaqa lahu maa haza sayidi karamatun adidatun wa annahu samia minhu maa yunbiu an tasrifihi bi tilka albaldati wa annahu axbarahu bima yasiluhu sayiduna radiallahu taala anhu min almaqamati wa kana zalika wifqa ma axbara radiallahu anhu wa haulai saadatu hum alladina laqiyahum sayiduna radiallahu anhu fi wijhatihi al ula li faasin wa axaza amman axaza anhu minhum wa da'u lahu wa basharuhu bima basharahu bihi al awliyaau al ahya. mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu comme ni nga xamee ni noonu la ñëwee ci jawahirul maani nee na am na ay mbir yu bari yoo xam ne dawoon na ay karaama te itam jëlee woon na maanaam ci lu bari ci dëkk boobu ba nga xamee ni dem na fa jëlee na fa lu bari. moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu informé nañ ko fa tam ci mbiram nan lay demee ak ci maqaama yi nga xam ne moom lay am te loolu ko sëriñ boobee waxoon nee na moom Seydina Cheikh dem na ba teg ci bët loolu la mujjee am. mu ne ñi nag mooy ñi nga xam ne Seydina Cheikh daje na ak ñoom ci première fois bi nga xamee ni dem na Faas mu jëlee ci ñoom ay mbir ñu ñaanal ko bégal ko te ñooñu ñooy wulu yi nga xam ne ñoom dañ doon dund. waaye nag al arabi ibnu saaih ne wa amal amwaat faqad axaza iddatan min turuqihim amman kaana yulaqinuha. mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu sëriñ si nga xam ne tam ay sëriñ lañ woon yoo xamante ni nekkuñ fi woon dunduñ waaye yor nañ ay tariqa moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu jàppoon na ci tariqa yooyu. wa axaza al qadiriyata amman kaana mushtahiran bi talqiiniha is zaaka bi faasin. mu ne jëloon na tariqatul qadiriya mi ngi ko jëlee woon ci ki nga xam ne moom moo siiwee woon te doon ko joxe ca Faas. wa axaza nasiriyata an sayidi muhammad ibn abdillah al tuzani al shahiru bi dhiif. moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu jëlee na tariqatu an nasiriyatu mi ngi ko jëlee ci sayid muhammad ibn abdillah al tuzani radiallahu taala anhu. Seydina Cheikh ci moom la jëlee al tariqatu al xalwatiya. moom tam wa axaza tariqa al aarif al akbar sayidi ahmad al habib al sijil maasi al siddiqi amman kaana yadaru fiha